الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أور الميامين. ورضي الله عن شيخنا القديم القائل: فوزا عظيما وبه حويت دنيا وأخرى كلما نويت. قولي: لا إله إلا الله محمد أرسله الإله. فوزا عظيما وبه حويت دنيا وأخرى كلما نويت. ورضي الله عن صاحب الأنوار قطب الرباني مولاي شيخ مصاصيص رضي الله عنه وعلى آله وعلى جميع مريده. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax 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 baax. ñëwaat ci seen waxtaan yi ñuy def ci seen nit bi ñu tuddee Mawridu Zam'an, te muy tekki ci wolof rootuwaayu oy mar yi ci yàlla. Sëñ mbokk Ousmane Seck Noray ni al murabbi al muridi, ngir amalaat ay waxtaan yiñ daa def rek ci sen bi, lépp jëm ci la ilaha illallah ak xam-xamam, te mooy leeru la ilaha illallah di maarifatu billahi di nuru tawhid. Mu dënd ay waxtaan yoo xam ne liñ ci jublu mooy fexe ba jaamu yàlla yépp delloo seen xel ak seen xol ak mboolem seen cër yi ci jëmmi yàlla ji nga xam ne mooy cosaanu mboolem mi daa foni. Mu mel ni cosaan boobu nag di cosaani mboolem mbindaa foni, kenn du ci dellu loolu nga xam ne xijaab yi dox sa diggante ak cosaan yooyu dafa dindeeku, wala sa diggante ak cosaan boobu dafa dindeeku, dafa dagg. Pour mu dagg nag moom la alquran di junj naan wa mazaqnahum kulla mumazaq إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. ماي كو خامني حجاب يي دوخ ديغنتيم اك بروومم دغنا بيپ دغ مانيو خونا بيپ مانيو خو واي كين تي مينديه في حجاب يي دوخ ديغنتيم اك بروومم دو دغ لورت كو خامنا صبار لا واي sakur la, mooy dafay muñ mboolem coono yi nekk ci dagg xijaabi dox digganteem ak boroomam daf koy muñ. Moo xam coono yoo xam ne nit ñi comme moom ñoo ko ko teg, moo xam coono yoo xam ne seytaane moo ko ko teg, waaye seytaane boobu nag ala kulli haal ci nit rek lay feeñee. Kon pour mu dagg xijaab yooyu nag mënta ñàkk mu am murabbi boo xam ne daf ko yar digganteem ak boroomam. Murabbi boobu nag bu ko amee di njëkk mooy dafay jaayante ak moom. Jaayante boobu nag moom la alquran di wax naan: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. ده ينتبه عليه الصلاة والسلام مربي لهون يتخون يالا يونيكو دافكو يونيون غير مو نيو يار جامو يالا يدلو لين في حضرة الإلهية القدسية.
التمسية بني خمنة ما يفرم بولين وجودي وجودات يب ما يبي بسال بني خمنة بي لير لا واي بي لا بو خمنة كيف كوفي يجريك دفاي فرصة أمجي أم جوج نك مملا القرآن دي تدينان ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله كيف كو خمنة جننا تي أمام جي جيم تي أمو يالا جي ماي كيف كو خمنة تي داير لا وخني كيف كو خمنة جننا من بيته تي كرم ولا تي نيغم إلى الله ورسوله جيم تي يالا اك يوننتوم لان موي ген سا كير ولا nga ген سا نيك جيم تي يالا اك يوننتوم ba dee dab la yàlla nee na kii kenn xamut fayam ko dut yàlla sa néeg bi nag wala sa kër gi mooy sa am gi yow sa am gi mooy sa néeg bi nga toog ci biiram wala mooy sa kër gi nga ne yàlla nee na nag képp koo xam ne génn nga ci sa am googu sa am gi mooy sa néeg bi sa am gi mooy sa kër gi yàlla nag nee na wama yaxruj min baytihi képp koo xam ne génn na ci amam gii إلى الله جم تي أمر يالله جي ورسوله أك نبيه صلى الله عليه وسلم تماي حقائق وتماي حقيقة المحمدية نا كيف بقى عم نجي نتي أمام جي جم تي حضرة الإلهية وحضرة النب نبوة النبوية ثم يدرك الموت بأم ففنا فقد وقع أجره على الله كي يالله رك موقم فيام mu mel ni ba jaayante googu nag bi nga xam ne moom la morab bi di am ak taalibe bi moom la alquran di wax naan inna alladina yubayiunaka ñi nga xam ne ñu ngi jaayante ak yow innama yubayiuna allaha yëgal ne ñu ngi jaayante ak yàlla yadullahi fawqa aydihim loxo yàlla kawe na seen loxo فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما كيف هو قام نفتش نقول رجيم فصلان تأجي الله فتش جوك مك فتش مم رجلان يالا تيو كوسن كاسيب مم رجلان دخ يالا أمو تبين جارين جارين لا بور مم وعدو جارين بور يالا waaye képp koo xam ne nag matal na kóllëre gi nga xam ne jaayante na ko ak yàlla yàlla nee ne kii danañ matal fayam te fay gu fay gu rëy lay nekk fay gu màgg lay nekk fay gu ngand lay doon waxaat ci alquran laqad radiallahu an almuminina id yubayicunaka taxta sajara fa alima ma fi qulubihim fa ansala sakinata alayhim wa asabahum fatxan qariba gis nga ba jaayante gi amee yow mi jaayante fa nga jaayante li tax nga jaayante am fa fathan qariban dong moo ci topp waxtu wu jaayante amee ci diggante murabbi ak taalibe Serigne Touba nag def ne isil murabbi la yuridu fil muridi illa al wusulu naajiya min al maridi isil murabbi naka murabbi bi la yuridu fil muridi fil muridi du namm ci taalibe bi illa al wusulu lu dul yegg ci yàlla su yeggee ci yàlla naajiya min al maridi taalibe bii dafay mujj ci seytaane ndax seytaane moom ak lu mu am am kàttam kàttanam yeggul ci xadratul ilahiyati al qudsiya tam si yeggu fa léegi nag ki ñuy jaayante kooku mooy murabbi bi kii jaayante nag mooy taalibe bi ci misaal ki ñuy jaayanteel mooy borom marchandise bi kii jaayante mooy ko soxla marchandise bi li tax muy jaayante nag mooy marchandise bi te marchandise bi mooy xadratul ilahiyati al qudsiya moo tax rek moom rek moo tax muy jaayante waaye du borom marchandise bi taxu koo jóg
waaye nag du jot ci marchandise bi ludul nga xam ne dafa waxtaan ak borom marchandise bi. Borom marchandise bi wax ko lan lay joxe marchandise bi. Pour mu jot ci marchandise bi nag dafay am njëg. Njëg gi mooy boppam moom bakkanam, mooy njëg gi taalibe bi moom ak sa mooy ki nga xam ne moo soxla marchandise bi, mooy client bi. Marchandise bi rek moo ko tax a jóg. Pour mu jot ci marchandise bi nag dafay jaayanteeg borom marchandise bi, dafay yëkkati joxe borom marchandise bi jox ko. ma tax Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu daan wax naan sëriñ dafay def nga def, maanaam da ngay def sëriñ def, taalibe dafay def sëriñ bi def, sëriñ bi da ngay def mu def. Looy def yow mooy da ngay joxe sa bopp. Lan lay def mooy daf lay jeexal ci xadaratul ilahiyat, nga am fana ci yàlla. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Amul kenn ku yàlla bind ci nit ak dina lu dul war na ko moom mu am fana ci jëmi yàlla ji. Kullu shay'in halikun illa wajha. Lépp rek mbir yépp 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 war a jeex ci jëmi yàlla ji, mu des jëmi yàlla ji kese. Su ko defee ne ki jaayante te dëggal ak jaayanteem, te fekk fi mu jaayante am na marchandise, waxtu wu jotee ci marchandise boobu te muy am fanaaxa ci jëmi yàlla ji, yàlla ne la qad radiyallahu anil mu'miniina, yàlla gërëm na jullit ña nga xam ne idh yubayicunaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Su dëggalee fa antalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'miniin. Fa anzala sakinata alayhim wa asabathum fathan qariba. Waxtu dëggalee rek du dëñ mukk nag xijaab yi dox diggante ak boromam di dagg di dagg di dagg benn par benn benn par benn xijaab par xijaab xijaab par xijaab. Lu xiyaabi tar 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 dem dëggal na rek te jàpp ci kalimatul xaq bi nga xam ne moom rek mooy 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 jumtukaay bi nga xam ne mooy dagg xijaabi dox digganteem ak boromam. Xijaab yooyu du dañ mukk di dagg benn par benn benn par benn ba am fathan qariba. Xijaa yooyu nag la alquran di wax naan umazaqanahum kulla mumazaq, danañ dagg bépp ak dagg, danañ dagg bépp ak dagg, danañ dagg bépp ak dagg. Waaye kenn ci jaam ñi nag xijaabam yii du dagg li dut sabbaar ak sakkuur, da ngay boole ñaar di muñ ci coonay tarbiya pour yegg ci yàlla, da ngay muñ ci mettitu tarbiya pour yegg ci yàlla, da ngay muñ ci toone yi nga xam ne da ngay muñ bànneex yi nga xam ne sa bakkan tàmmoon na ko, sa jëmm tàmmoon na ko, sa xel mi tàmmoon na ko, sa xol bi tàmmoon na ko. Bànneex yu yëpp da nga koy muñ lillahi. Di ko muñ nag di ko muñ di ko muñ ba keroog ngay am fana ci jëmi yàlla ji subhanahu wa taala.